mu ne wa an yu'izani ak musal ma taala kawe na min sharr iblisa ci ayu iblis allazi ma nga xam ne tamarrada fétterlu na wa sharri ma ak ayu la nga xam ne xalaqa bind na ko fi lardi ci suuf wa ma ak la nga xam ne xalaqa bind na ko fi samaa'i ci asamaan wa ma ak la nga xam ne baynahuma nekk na ci seen diggante wa yajuuda ak mu tabe liya ñeel ma bittibaa'i xayril wara ci topp ngën ji mbindéef al mushaffa'i kadi ku ñu nangu am tinam al mutaa'i kadi ku ñu topp baada salaatihi ca gannaaw dolli teralab alayhi ci yonente bi bisalaami ànd ak dolli wóolu wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam bilam fi saam ci lu dul dog hunaa fii intahat la jeexe tarjumatul kitaabi tarjumaani téere bi falaana léegi am sarifu maa ngi wëlbatiku lil aadaa bi jëm ci teggin ya mu ne maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci ayu iblis mi nga xam ne dafa féttirlu di ñaanit mu musal ma ci ayu lépp lum bind ci suuf ak lum bind ci asamaan ak li nekk ci seen diggante gannaaw bu ma ñaanalee teraanga ak jàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay bokkam ya ko gëmoon ak i saxaabaam maa ngi dollee ñaan yàlla mu saxal ma ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fii nag la tarjumaani téere bi jeexe léegi maa ngi wëlbatiku nag jëm ci teggin ya